baleen ree nag dégg nga li ma bëgg a wax ni baleen ka ree dama yem si benn vidéo Ngagne Demba Touré ndeysaan noonu patriote dañ bëri xam-xam macha allah. baleen ree nag dégg nga baleen ree mu ne keroog bi président Macky Sall la ne du présenté wu 2024 mu ne ndax gis neen kataal pënë ma ne ko billaay Touré mandi mbóor yi kan taalul pënë de mu ne ma leen gis mu ne non loolu man maa ko si yokk loolu man maa ko si yokk si am xel ma ne ah ñun de dañu gisuñu ko taal pënë de waaye gis neen ñooy jooy laa bisiina laa ilaaha illallah muhammad rasulullah